jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xaw ma ba xam affaire yi muy dox wala xaw ma ba xam yéen a muy dégg wala parce que man affaire yi moom wàcc bees laa ci quoi su fekkee am na ko may dégg na ma def signal moom mu may dégg. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah bu dee am na ko may dégg na ma def signal ma xam mu may dégg parce que affaire yi c'est la première fois xaw ma nu mu demee noonu ok bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen ko déggee nuñ ko waxee am lu ñu seetlu muy waaw affaire yi xaw ma nu mu defee noonu wàcc bees laa ci quoi affaire yi moom je sais pas. waaw mbokk yi comme nuñ ko waxee dañuy wax ci tey ci bokkaale boo xam ne dafa mel ni tulleeg male suñu réew. waaleykum salaam wa rahmatullah. nit ñi di bokkaale yàlla subaak ngoon bu dégg bëccëg muy lu doy waar ndax bàkkaar bi nga xam ni moom la yàlla wax ni ku ko faatuwaale du la jéggal bàkkaar boobu la ñuy foowee biir Sénégal jël ay sëriñ teg leen palaasu yàlla jël ay sëriñ féete leen maanaam ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy gis te ci teg suñu bët bés bu nekk suba ngoon télé yi ak rajo yi def promotion ñooñu maanaam képp koo xam ne bokkaalekat nga wala ay bokkaale rek ngay wax ñu jël la invité la ci télé yi. temps yi boo leen xoolee koor gi loolu moom moo xew concurrence entre ku dàq jël sa sëriñ teg ko place yàlla yenn animateur di leen invité ñu leen di may xaalis ñuy gën a bokkaale di gën a tuutil yàlla di jël seeni sëriñ di leen teg ci kaw yàlla borom bi subhaanahu wa taala te loolu mooy bakkaar bu gën a mag mooy bakkaar bu yàlla borom bi subhaanahu wa taala wax ni ku ci faatu du la ko jéggal. Sénégal ngay dégg ni diw moo gën yonente bi Sénégal nga koy dégg. Sénégal ngay dégg ni yàlla ak diw ñoo tolloo. Sénégal ngay dégg nit ku la ne yowmal qiyaam lu ma fa diw joxul soxlawu ma ko lu ma fa diw joxul soxlawu ma ko naam. jël nañ cëru yàlla yépp jox ko ay mbindeef ne mbindeef yooyu ñoom ñoo koy def ne mbindeef yooyu ñoom ñoo ko mën. léeg-léeg boo leen waxee bokkaale ñoom dañuy foog ne bokkaale mooy comme ngay jaamu xërëm loo tabax wala loo xam ne du nooy wala ngay jaamu garab mais nit ak i noppam danga koy jaamu noo koy jaamoo mooy da ngay jël palaasu yàlla lu yàlla moom nga jox ko comme li ngay dégg borom mu taw borom na am mu am dañ koy dégg maanaam diw mooy taw diw mooy amal diw mooy borom jamono diw moo ñu sàkk nañu kennal diw. loolu yépp ay xeetu bokkaale la yoo xamante ni mu yàlla borom bi subhaanahu wa taala moom la tere comme bokkaale nekkul rek jëmmi kuy jaamu garab
wala kuy sujootal garab wala kuy sujootal nit. waaye bokkaale mooy boo jëlee lenn lu yàlla moom nga jox ko doomu aadama bokkaale nga yàlla ak lu mu mutta doon. exemple yàlla kese moom mooy taw, loolu ñëpp ko xam. boo gëmee ni am na keneen kuy taw nga ne diw mooy borom na taw, bokkaale nga yàlla, def nga bàkkaar bu mag boo xam ne dalay génnee diine lislaam. beneen bi exemple yàlla mooy borom kun. lu tax muy borom kun? alquran wax na ni yàlla wa amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. moom yàlla ay mbiram su ko soobee danaan ko nekkal mu nekk, danaan ko nekkal mu nekk. kun fa yakun loolu mbiru yàlla la. kun fa yakun boobu yow boo gëmee ni am na keneen kuy borom kun, bokkaale nga yàlla, def nga bàkkaar bu mag boo xam ne dalay génnee diine lislaam. léegi nag bàkkaar boobu ñun tey moom lañ jël banaliser ko di ko foowee. jël ay nit yoo xamante ni ñu tuddee leen ay sëriñ yoo xam ni ay doomu aadama lañ, lu ñu am nga am, ëppalewuñ la dara, lu yàlla moom yépp nga jël leen jox leen ko. bal sax am na ñu gëm sax seen sëriñ moo sàkk yàlla. am na ko ko wax fii taxaw wax ko dara fekk ko ci. yàlla borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran mu ne inna allazina tad'una min dunillah, ñi ngeen di jaamu wala si yàlla ay nit lañ. yàlla nee na ñi ngeen di jaamu, yàlla nee na ñii ngeen di jaamu ay nit lañ comme yéen. sëriñ sii ngeen di waatee barki diw barki sëriñ diw, boo la war a wax bu soobee yàlla ngeen ne bu soobee sëriñ diw. ay sëriñ diw mooy borom jamono, sëriñ diw mooy borom na am, sëriñ diw mooy dugalaate aljanna. yàlla nee na ñii nii ngeen di jaamu, yàlla nee na ibaadun amsaalukum, yàlla nee na ay nit lañ comme yéen, ay nit lañ comme yéen. am tànk loxo nopp bakkan baat gémmiñ, ay nit lañ comme yow, amuñu dara lu ñu wut ak yow. sëriñ bii nga naan moo lay dugal aljanna, sëriñ bii nga naan mooy borom kun, sëriñ bii nga naan mooy borom na taw mu taw, mooy borom na am mu am. yàlla nee na sëriñ boobu nit la comme yow. yàlla nee na ibaadun amthaalukum, ay jaamu yàlla lañ comme yow, wuute wala dara. yéen ñëpp da ngeen war a topp yàlla, yéen ñëpp a war a ànd ci jaamu yàlla. da nga war a jaamu yàlla, dafa war a jaamu yàlla comme yow ni ngay jaamoo yàlla. dafa am yaay, am papa, am doom, am ay sët, di lekk di naan di faatu di dund di dee, ñu koy sang, bu deewee dañ koy futti sang ko. moo tax yàlla nee na ibaadun amsaalukum, sëriñ si ngeen di jaamu ay nit lañ comme yéen. ñii ngeen naan ñoom am nañ benn cër ci cëru yàlla, nee na ay nit lañ comme yéen. mu ne ud'uuhum falyastajibu lakum in kuntum saadiqin. yàlla mu ne woo leen sëriñ si tey ngeen yaakaar, yàlla mu ne woo leen ngeen xool ba xam dinañ wuyu ginnaaw ba ñu génne àdduna. duñ leen wuyu. moo tax yàlla ci alxuraan mu ne ñii ngeen di yaakaar di leen woo mooy ñi ngeen tudde ay sëriñ. yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, boo leen woowee duñ leen dégg. fekk ñu ci bëri dee nañ ñu ngi ci bàmmeel. mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, buñ leen déggoon sax duñ leen wuyu. wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama nag dañuy taxaw weddi bokkaale yi ngeen daan def. wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama dañuy taxaw weddi bokkaale yi ngeen daan def. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bëri na koo xam ne day dugg oto bi yëngu rek mu ne Serigne Ndiaga, kenn Serigne Paate, ku nekk li ngay njëkk a def mooy woo sa sëriñ bi nga gëm, sa sëriñ bi nga xam ne moo nekk sa xel moom ngay njëkk a woo. yàlla mu ne in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, ñii ngeen di woo boo leen wooyee duñ leen dégg. suul nañ leen, sëriñ bi gas nañ kàmb bu mu xóot suul ko ci. walaw sami'u mastajaabu lakum, yàlla mu ne buñ leen déggoon sax duñ leen wuyu. mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyaama yàlla da leen di taxaw loo leen. leen wa yéen a wax ñii ñu jaamu leen, yéen a wax ñii bu ñu nekkee
ci xat-xat bu oto bi yëngoo nañ leen woo yéen a wax ñi nañ dem seeni bàmmeel di leen ñaan sëñ bi meema nangam sëriñ si dañuy taxaw weddi ba set wecc ne yàlla ñii de mosuñu leen wax loolu ñoom kay xëy na ñoo doon def la leen neex. moo tax doomu aadama la moo sax doo utiliser sa xel sëriñ bii nga jàpp ni tey corona du fi dugg moom moo koy faj moom moo koy baare wala nga jàpp ni lu war a ñëw ci yow moom moo koy baare wala nga jàpp ni yowmal qiyaam moom moo lay texel dugal la aljanna wala moom moo lay moytuloo moo lay génnee sawara moo lay moytuloo mbugalu sawara xoolal sëriñ bi lan la xoolal sëriñ bi ba xam dafa dund ba faw déedéet sëriñ bi comme yow la fi nga jaar fa la jaar dafa nekk tokk dox après nekk lumbu deret après nekk ay yax après formé wu nekk doomu aadama ci biiru yaayam mu nekk fa 9 mois génn maanaam comme yow ak sëriñ bi yéen a bokk fi ngeen jaar tokk dox la njëkkee comme yow après nekk lumbu deret après nekk yax après nekk yàpp après formé wu 9 mois ci biiru yaayam doog a génn yow sëriñ boobu tey boo amee sa soxla moom ngay dem ci bàmmeelam naan ko sëriñ diw mee ma nangam sëriñ diw yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira sëriñ diw yowmal qiyaam soxlawuma yàlla sëriñ diw laa soxla sëriñ diw boobu ci toqantalu mën yu dañ ko bindee comme ni ñu la bindee ci toqantalu mën yu min maa in mahin la yàlla wax ci lañ la bind sëriñ bi dafa judd am bopp am nopp am bakkan am gémmiñ am baaraam am lépp sëriñ bi day lekk di naan moo tax yàlla ba muy tontu ñi nga xamante ne ñoom ñooy chrétiens yi bañ ne Isaa doomu yàlla la lan la yàlla wax yàlla dafa ne kaana yaakulaani taam Isaa naka lay nekkee yàlla moo yaayam te dañ daan lekk ñam lan moo tax yàlla wax dañ daan lekk ñam ndax ku lekk ñam am na fooy mujjee am na foo koy génnee waa sëriñ boobu nga xam ne yow day lekk ñam te bu lekkee ñam nga gis mu gàddu satallaam am fu mu dugg ngir génnee ñam loolee yow nga ne sëriñ boobu mooy ku lay aar ci musiba nga ne sëriñ boobu mooy ku lay aar ci feebar nga ne sëriñ boobu yawmal qiyaama yow soxla woo yàlla moom nga soxla moom moo lay dugal àjjana te sëriñ bi ñu war ko xisaab sëriñ bi dafa war a taxaw ci kanamu yàlla réglé ko yàlla nee na wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda yàlla ne kenn ku nekk ci yéen keroog àllaaxira dina taxaw jàkkaarloog yàlla borom bi subhaanahu wa taala wa kullun aatihi yawmal qiyaamati farda muy sëriñ bi muy président bi muy taalibe bi ñéppay taxaw ci kanamu yàlla réglé leen comme kañuy réglé yawmal qiyaam yaakaar nga ni kooku yow mun na la réglé yow yéenay ànd yéen ñaar ñu réglé leen ndax kañuy réglé yow yaakaar nga ni keroog àllaaxira kooku mun na la réglé yàlla nee na damay réglé ñëpp président bi buur bi sëriñ bi taalibe bi ñëppay taxaw sama kanam ma xisaab leen ba ñu majoré lañ daan def ci lu bon ak lu baax yow nga ne sëriñ boobu ñuy réglé yow moo lay réglé yow moo lay res mu def séeréer bi ba mu demee jébbalu ci sëñ bi ne ko nangul naa la sa jébbal àllaaxira maa la res séeréer bi daa génn tuuti delluwaat njigaan ne ko mais sëriñ bi keroog àllaaxira fan laa lay kar fan laa lay koj fu ñuy daje sëriñ bi naa ko mu ne ko non yow danga ma doon sacrifier gis nga sa xel rek boo ko utiliser séeréer la waaye lu mu nekk séeréer utiliser na xelam sa xel rek boo ko utiliser rek tuuti rek nga mucc Sénégal naka ngay gisee ab doomu aadama boo xamante ni ba muy dund mu ngi doon lekk mu ngi doon naan ba mu deewee dañ ko futti ba mu set sang ko te nit bu lay sang loxo bi lay jël jaarale ko fépp ñu suul ko ci bàmmeel yow nga ne yowmal qiyaama kooku moom moo lay mbugal musal ci mbugalu sawara yow kooku boo nekkee ci oto bi yëngu kooku ngay woo
boo yoree portable wala yor kaas mu wadd kooku ngay woo. est-ce que yaa ngi xalaat? moo tax yàlla nee na ku gën a réer mooy koo xamante ni day woo keneen ku dul yàlla. yàlla mu ne wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama. yàlla mu ne ana kan moo gën a réer koo xam ni moom day woo keneen ku dul yàlla. nga nekk si oto mu yëngu nga woo sëriñ bi, nga nekk ci nga yor portable wala kaas mu wadd nga woo sëriñ bi. yàlla mu ne ana kan moo gën a réer kooku. lu tax kooku réer yàlla leeral ko ci beneen aaya mu ne ndax in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum. yàlla mu ne boo leen wooyee du leen dégg. sëriñ bi faatu na, suul nañ ko, dañ ko sang balaa ñu koy suul, tiim yaramam bi yépp dugal ko ci biir bàmmeel. yàlla mu ne kooku du leen dégg. moo tax yàlla mu ne kooku moo gën a réer ki nga xam ne day woo keneen ko dul yàlla. kooku moo gën a réer, moo gën a réer ñëpp. moo tax yàlla waxaat ni ñu delloo suñu xel yi mu ne inna allazina tad'una min dunillah ibadun amthalukum. ñii ngeen di jaamu, ñii ngeen di woo, ñii ngeen di woo di leen jaamu ay barki sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. bu du woon sëriñ bi ñëpp torox. yàlla mu ne ñii ibadun amthalukum. yàlla mu ne ñii ay nit lañ comme yéen, comme yéen ay jaamu yàlla lañ comme yéen. moo tax ñu ne yàlla ñuroowul ak mbindeef. comme que yàlla ñuroowul ak mbindeef bu ko bokkaale ak mbindeef. mbindeef yi seen biir dañoo ñuroo, moo tax kenn warul jël cëru yàlla jox ko mbindeef. parce que mbindeef yi seen biir dañoo ñuroo. yow nit ki da ngay am sa moroomu nit mu am nopp, mu am bakkan, mu am gémmiñ, mu am baat, mu am lépp. kooku da ngeen a ñuroo, moo tax waroo ko jox cëru yàlla. xaj bi ak xaj bi dañoo ñuroo, mbaam bi ak mbaam bi dañoo ñuroo, waaye yàlla jinne bi ak jinne bi dañoo ñuroo, malaaka ak malaaka bi dañoo ñuroo, waaye yàlla ñuroowul ak kenn. moom yàlla borom bi subhanahu wa taala ñuroowul ak kenn. moo tax cëram la mu moom kenn du ko jël jox ko mbindeef, parce que yàlla ñuroowul ak mbindeef. waaye tey jii benn classe Gana Messere mooy génn nekk ci rajo yi ak télé yi ratatata dajale ay affaire am ay naram dajale ko ba mu fees dell, ñëw teg ne sëriñ bi moo gën ñëpp, jël ay pouvoiru yàlla jox ko sëriñ bi, jël li nga xam ne yonente bi moo ko moom jox ko sëriñ bi, gënale ko ci kaw yonente bi, gënale ko ci kaw saxaaba yi. nit ñay tàccu di reetaan di xàkkataay. au lieu ñu xalaat ni kii yàlla la jël, sëriñ bi la jël daf ko moroomu yàlla, déedéet. mais comme que nee na sëriñ bi moo yàlla ñoo tolloo maqaam rek, loolu neex na nit ñi. nga dégg sax ku naan sëriñ bi man jaral na ma ñu dugal ma safara. bu dee sëriñ bi rek jaral na ñu lakk ba quoi. boobu da ngaa jàkkaarloo rek safara. wallahi jour boo jàkkaarloo rek safara ba flamme yi di tëb nga gis muy xonk cuy di naaw, su boobaa dina am leneen loo tal, dina am leneen loo wax. waaye ndekkee toog naan sa café lekk sa mburu ndambe dafa yomb trop pour nga toog nag ne àllaaxira moom sëriñ bi moom jaral na ma dugg safara. comme muy ay xeetu bokkaale yoo xamante ni mbokk yi dañ koy gis jamono ji suñu réew, surtout weeru koor. maanaam nit ki lu dul weeru koor sax dañoo sopp ci moom muy wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala, mais weeru koor bu ñëwee ci la ñuy gën a bokkaale yàlla. yenn animateur télé yi nga xam ne gëmuñu dara ci diine ñoru leen, intéressé wu leen seen yoon ci diine, maanaam diine intéressé wu leen quoi, seen yoon ci lu jub. waaye lu leen intéressé rek mooy seen télé na am ay vues, maanaam télé bi nañ mën a jàllale seeni pub, na télé bi mën a am benn buzz. ñu invité nag classe ay ñoom Gana Messere ak ñu mel ni ñoom nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy tegale seeni nar, tegale ko ba mu fees dell, taxaw nag fontoo yàlla jour boobu. fontoo yàlla mooy lépp lu yàlla moom dañ koy jël jox ko sëriñ bi. waaw ne sëriñ bi xam na luy xew, boo duggee bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj, àllaaxira sëriñ bi ak ay taalibe moom ñoom fee la ñuy taxaw. ndax dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni dañoo yab yàlla yab yonentaam.
bu doon saaga yàlla ak yonente bi fii ba suba kenn du la faale waaye boo laaloon sëriñ bi te àdduna tukki. temps yi benn waaye génn fi dem télé wax ci Mariam soxna Mariam lu ñaaw ñépp ne patt kenn yënguwul kenn kaasul waaye mbokk yi boo fi jëloon tey benn sëriñ rek nga wax ci yaayam boo ne woon exemple yaayu sëriñ diw ba muy gis règle jamono ba muy gis règle ngay expliquer dañ lay rey lu tax nga naan yaayu sëriñ bi day gis règle lu tax nga koy waxee noonu. Ahmad Khalifa Niass ñëw jàpp koo xamante ni ku gën a sell la ci soxna yi muy soxna Mariam mu wax ci moom lu bon tudd ci moom lu bon. Sénégal du ab xalif général bu wax du ab sëriñ bu wax du ab ustaas bu wax ñépp ne pat la mu wax su ko waxoon ci yaayu benn xalif général adduna bi tukki nit ñi momb la dootoo ko defati dañ lay rey mun nañ la sax faat léegi mën dëkk lañ nekk dëkk boo xam ne bu ñuy fontoo yàlla ak yonentaam kenn du yëngu tuutilal yàlla tuutilal yonente bi kenn du yëngu dëkk boo xam ne boo wax ci yàlla di wax ci yonente bi 100 francs doo ko am waaye boo ñëwee jël sëriñ bi teg ko palaasu yàlla ne àllaaxira sëriñ bi mooy dugal nit ñi aljanna sëriñ bi moo yor caabi aljanna gaa yi woote kii naan may naa kër kii naan may naa ay millions dangaa maye say millions ci lan est-ce que yàlla tax déedéet du yàlla de dañoo tudd ab nit ab mbindeef moo tax yàlla nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi bu ñu tuddee yàlla dong seen xol yi day am lu ci nekk ishma azzat qulubu allazina laa yuminuuna bil axira wa ida zukira allazina min dunihi ida hum yastabshiruun ñi nga xam ne seen xol dafa am feebar bu ñu tuddee yàlla dong bu ñu nee yàlla yonente bi dong non seen xol yi day metti day am lu ci nekk quoi day metti waaye nag bu ñu tuddee keneen ku dul yàlla te gis nag ñuy commencé nag ñuy reetaan ñuy may ay xaalis ñii di may ay oto ñii di may ay kër waaye boo nee yàlla dong yàlla nee na yonente bi nee na kenn du la faale ñu jël nag raw gàddu ci côté bokkaale boobu Sénégal moom moo ko jël ci Afrique de l'Ouest ci Afrique moom Afrique du Nord Sénégal moom raw gàddu gi moom moo ko jël Sénégal néew na kuy waat ci yàlla képp koo gis ku muy waat ci sëriñ bi lay waatee barki sëriñ diw wóor na sëriñ diw bi ma yaakaar te loolu di bokkaale yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko ne man xalafa bi xayrillaahi faqad ashraka képp koo xam ne waat na ci keneen ku dul yàlla kooku bokkaale na mu ne laa tushriku bi abaikum laa taxlifu bi abaikum wala bi ajdaadikum wala bil andaad man kaana xaalifan fal yaxlif billah aw liyasmut yàlla mu ne bu leen waat ci seeni baay bu leen waat ci seeni maam kuy waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi kuy waat na nga waat ci yàlla wala nga noppi Sénégal tey néew na nga génn ci mbedd yi nit waat rek ba de wallahi billahi tallahi ka muy waatee mooy sëriñ bi muy bokkaale beneen bi mooy bu soobee sëriñ bi c'est rare nga dégg ko wax rek ba ne bu soobee yàlla diw suba di nga ñëw waaw bu soobee sëriñ bi kay dinaa ñëw muy bokkaale muy bakkaar bu mag ndax lay soob suba ak lay am suba ak lay xew suba kenn rek lay soob mooy kan mooy borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn waay bu mu ñëwee ci moom ne ko bu soobee yàlla ak yow dafa wax ak yonente ba pare ne ko bu soobee yàlla ak yow yonente bi ne ko waaw ajaaltani lillahi niddan yow da nga maa bëgg a boole ak yàlla da nga maa bëgg a kennale ak yàlla da nga maa bëgg a def ak yàlla morom yonente bi ne ko qul ma sha allahu wahdahu waxal bu soobee yàlla moom dong gis nga waaye léegi nag bàyyi nañ sax bu soobee yàlla ak sëriñ bi mais léegi bu soobee sëriñ bi diw bu soobee sëriñ bi direct la ñuy wax direct muy ay xeetu bokkaale yoo xamante ni mooy bakkaar bi nga xam ne moo gën a màgg ci lu yàlla tere mooy bakkaar boo xam ne ku ci faatu yàlla nee na du la jéggal yàlla nee na inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha yàlla nee na yàlla du jéggale ku koy bokkaale ak leneen ku koy booleeg leneen waaye nag mën na jéggale leneen lu dul lool leneen lu dul bokkaale yàlla nee na mën naa ko jéggale boo ci faatoo
waaye boo bokkaalee ba faatu ji du ma la jégal. tey ay nit lañu jël ay sëriñ lañu jël daf leen yàlla ñooy borom na am mu am ñoom ñaanaan yàlla amal mu am anañu ana borom na am mu am dee na suul nañ ko la jël na ruu bi rocc ko ci jëmm ji mu nekk invisible boo xamante ni mënatul gis mënatul wax soo ko woowee du la wuyu kooku nga ne mooy borom na am mu am kooku nga ne mooy kooku nga ne kooku moo naan amalal mu am ana amalam woo leen ko nee leen ko amalal nee leen ko amalal borom na am mu am woo leen ko nee leen ko amalal nee leen ko jëlee fi corona nee leen ko jëlee fi ñàkk bi 25e pays bu gën a pauvre wax leen ko na amal nee leen ko defal Sénégal mu am na pétrole bi génn ñu mun ko jëriñu loolu yëpp ay caaxaan la borom na am mu am faatu na suul nañ ko munul amal boppam dañ koo amal bu du woon ak yàlla du am yàlla moo ko sàkk jaarale ko ci ay waajuram bu du woon yàlla moom ci boppam du am du exister borom na taw mu taw anamu dee na suul nañ ko waaye yéen ay nit yoo xamante ni ay invisible ay nit yoo dañuy dee bu ñu deewee nekkaat ay chose rocc seeni ruu ñu sang leen tiim leen sang leen nit yooyu ngeen ne ñoom ñoo naan amalal mu am ñoom ñoo naan yàlla amalal ñoom ñoo naan benn mbir amal mu am ana seen xel yi utiliser leen tuuti seen xel yi wala ñu naan la diw mooy borom jamono loolu tam bokkaale bu mag la ndax yàlla wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yàlla ci benn xadisul qudsi mu ne yuzini ibnu aadama yasubbu dahra wa ana dahr ci xadisul qudsi yàlla mu ne doomu aadama day ŋàññi jamono te man maay jamono yàlla mooy jamono bu fekkee te ni nee nga am na keneen kuy borom jamono nga gëm ko nga fas ko yow bokkaale nga yàlla soo deewee ci loolu safara nga jëm bokkaale bu mag ndax jamono kenn mu contrôlé muy yàlla borom jamono anamu faatu na suul nañ ko ci suuf lañ ko suuluñu ko ci kaw de ñoo gas suuf suul ko ci suuf suul ko ci biir jël suuf jal ci kawam jël ndox teg ko ci pour suuf si bañ a naaw mënul yëngu boo demee amaana ay yax la fënax na ana seen xel yi kenn la moom yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy borom jamono mooy koo xam ne du fi jóge mooy koo xam ne du faatu lépp luy faatu rek yelloo woo jaamu lépp loo xam day faatu yelloo woo di am benn cër ci cëru yàlla lépp loo xam ne day faatu yow kooku yelloowul am benn cër ci cëru yàlla ku dul faatu nag muy yàlla moom moo am cër yu mati moom moo am li nga xam ne mooy melokaan yu mati moom mooy ku dul dee moom mooy borom kun moom mooy borom jamono moom moo naan mbir amal mu am kooku kenn la kooku mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye day xool adduna bi ak nu mu yaatoo adduna bi borom xam-xam bi nu ñu fi bëree nga dem ci adduna bi yépp Arabie Saoudi dem Europe dem Asie dem Afrique ñaata nit ñu baax ñoo fa nekk ñaata nit ñu baax ñoo fa tëdd waaye Sénégal ñoom nee na ñoom seeni nit ñoo gën nit ñëpp seeni sëriñ ñoo gën ñëpp seeni sëriñ ñoo bind lu kenn bindul seeni sëriñ ñoo àgg fu kenn àggul seeni sëriñ ñooy dicté yàlla ñu naan yàlla defal buy def Sénégal fa la ñu toll maanaam sëriñ bi léegi mooy dicté yàlla mu naan yàlla yow kooku bu ko dugal safara yàlla bàyyil sama jaam bi yàlla keroog àllaaxira bu taxawee wax ñëpp taxaw adduna bi ñëpp def yaramu neen nag yaramu neen xam ngeen lu yaramu neen mooy doo desee yére keroog àllaaxira président bi sëriñ bi taalibe bi gouverneur bi ñëpp yaramu neen la ñuy def yàlla wax limanil mulkul yawm yàlla mu ne kan moom nguur tey yàlla ne wax leen limanil mulkul yawm ana kan moom nguur tey nguur kan moo ko moom ñépp di dégg
sëriñ si ña ñuy wax waliyu ña ñu woowee nitu yàlla ñëpp di dégg yàlla ne wax leen ma kan moom nguur tey ana ku moom nguur tey ñëpp noppi sëriñ si ne patt noppi taalibe yi ne patt noppi borom na am mu ami borom kun fa yakuuni ñëpp ne patt noppi kenn du yëngatu kenn du sigi yàlla mooy tontul boppam kenn du wax yàlla tontul boppam ne lillahi alwaahidul qahaar mooy comme laaj boo xam ne da nga koy laaj ay nit ñu tële maanaam nit koo xam ne da doon balballu di ngandelu ci kaw suuf di wax ni pouvoiru yàlla moom am na pouvoiru yàlla moom su fi neexee jëlee fi corona moom mooy borom na am mu am moom mooy borom na taw mu taw moom mooy borom kun fa yakun keroog àllaaxira yàlla nee na ñoom ñëpp dañuy taxaw yàlla mu ne ma yëkkati sama baat ma ne li manil mulkul yawm yàlla mu ne kan moom nguur tey ana kan tey mooy buur sëriñ si sëgg la ñuy def sëgg seen dokk nii kenn du sigi ñëpp nii la ñuy def kenn du tontu yàlla déglu leen ñoom ñëpp kenn du tontu yàlla mooy mujj a tontul boppam ne lillahi alwaahidul qahaar yàlla mi kawe mi yàlla mi nga xam ne moo mën mu ne moom kese moom nguur tey su boobaa nag nga gis nag bokkaalekat yi ak ñañ daan bokkaale taalibe yi daw seen sëriñ yi ay diw yéen a ñu waxoon ni àllaaxira yéen a ñuy res yéen a ñu waxoon ni yéen a ñuy wegal mbugalu sawara yéen a ñu waxoon yéen a ñuy garantir aljanna sëriñ si daal di fettasu daw seeni responsabilité ñoom ñëpp sëriñ bu mag bi nag mooy njëkk a daw responsabilité bi iblis xam nga tey sëriñ si ngay gis ñu jël place yàlla di wax ni ñoom ñooy borom na taw wala ñu leen di askane borom na taw ñii leen di askane borom na taw mu taw seen chef mooy iblis mooy njëkk a taxaw keroog yowmal qiyaam set wecc ne falaata luumu ni fa luumu anfusakum bu leen ma yedd leen seen bopp gaa yi daw jëm seen sëriñ yi gaa yi daw jëm ci xalif généraux yi ku nekk xalaat sab xalif généraux bi nga xamante ni moom nga doon jaamu ci kaw suuf xalif généraux bi nga xamante ni bu weeru koor feeñee ole nga woor moom ngay xaar ndigalam ñoom ñëpp ñu taxaw ku nekk di wër sa xalif généraux nit ñi mel ni ay lëppaalëp yàlla mu ne yawma yakunu naasu kal farashil mabthuuth nit ñi mel ni ay lëppaalëp di naaw ndeysaan su boobaa sëriñ si ñëpp ñoom ñooy dégager seeni responsabilité moo tax yàlla mu ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum keroog yawmal qiyaama sëriñ si tey ngeen jël teg leen place yàlla ngeen topp ay gànnam mesere ñu leen di fen di leen wax ni sëriñ bi àllaaxira moo leen res boo duggee ci bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj sëriñ si dañuy daw seeni responsabilité ne yàlla ñii kat ñoom ñoo doon def lu leen neex ñun mosuñu leen wax dara ñoom ñaar ñoo doon tey di bokkaale seeni bokkaale su boobaa nga jóge ci sëriñ nag nga xam ne sëriñ yi mënatul sotti ngay daw di wër ñeneen di wër sa papa di wër sa yaay di wër sa maam yàlla mu ne yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi bis la boo xam ne nit day daw baayam daw yaayam daw mbokkam daw àndandoom daw copain keuse yàlla mu ne li kulli imrin minhum keroog yawmal qiyaama kenn ku nekk ci yéen sha'nun yughnihi am na lu ko doy sëkk sëriñ bi keroog am na lu ko doy yaay Aïcha xadisu yaay Aïcha yonent bi salaa salaam ne nit ñi dañuy dekki def yaramu neen mbokk yi xam ngeen lu yaramu neen kenn du dese yére sëriñ buy taxaw ci kanamu yàlla dese yaramu neen ne dungu yow kooku nga foog ni mun na la fegal mbugalu sawara kooku mun na la res aljanna comme yow mii nga xam ne yow yaay déglu Gana Messere mu lay nax di la fontoo yow yaa nangu mu fontoo la lan moo tax utiliser woo sa xel ba Gana Messere di la këll-këllee di dem ci rajo yi ak ci télé yi di la meew di wax loo xam ne dara amu ci mu wóor na ni yow kii lu muy wax nii dara amu ci mais lan la
comme que tàgg na sëriñ bi rek comme que sëriñ bi la jël teg ko place yàlla rek baax na. dëkk boobu la ñu toll temps yi passé benn waay xaw ma sang jaañ la xaw ma taxaw na fi ne keroog àllaaxira soxlawul ci yàlla dara nee na yàlla ak malaaka yi da leen di romb nii soxlawul ci ñoom dara da leen di jéggi moom sëriñ bee ko doy mu ne yàlla ak yonentaam nañu topp nale sëriñ bi moo ko doy mais pourtant loolu kenn waxu ci xam nga tax kenn waxu ci ndax la mu jël la mu wax sëriñ bi tagg boobu tagg sëriñ bi rek neex na gaaña gaa yi di tëb di fetesu di tàccu ñun ban dëkk lañ nekk utiliser leen seen xel yi mbokk yi bés bu ne ma waxaat ko sëriñ boo xamante ni day am ay doom day jur booy jur doom xam nañ fooy jaar sëriñ boo xam ne day gàddu satalaam dugg douche xam nañu nit bu fa duggee lan la fay def mais yow nga ne kooku nga ne sëriñ boobu tey mooy borom na am mu am moo naan yàlla moo naan mbir nekkal mu nekk xanaa doo xalaat ana sa xel moo tax yàlla borom subhanahu wa taala mu ne moom borom xel yi lay waxal ñi nga xam dañuy xalaat ñoom lay waxal. Ibrahima alayhi salaam ba mu ñëwee avant yàlla di ko yónni mu gis nit ñi di jaamu xërëm ñii di jaamu ay xeer ñii di jaamu ay garab Ibrahima dafa taxaw mu ne noo xeer yi ak garab yi ak montagne yi am na ku ko fi amal kooku mooy yàlla mu ne noo xërëm bi mënul nekk yàlla xeer bi mënul nekk yàlla garab bi mënul nekk yàlla Ibrahima utiliser na xelam au moins xool biddéew bi mu gis ni biddéew bu mag bi mu ne peut-être biddéew bu mag bi mooy yàlla mu jékki-jékki gis biddéew bi dem seey mu ne déedéet biddéew bi mënul nekk yàlla mu xool jant bi mu ne peut-être jant bi la ndax jant bi moo gën a màgg mu jékki-jékki toog ab diir jant bi dugg mu ne déedéet mu ne lii di dugg am na lu ko yóbbu mu ne nag yàlla yow bii nga xam ne yaay yàlla dëggantaan nag te xaw ma la soo ma jubalul rek soo ma dindiwul rek dinaa sànku Ibrahim am na borom xam-xam yu ne ci loolu noonu la Ibrahim jaaree nekk ab yonent ndax yàlla buy tànn ab yonente day fekk mu amoon benn fitra mu amoon benn xalaatinu wéetal yàlla am doxalin bi waaye tey yow sëriñ bi da ngay gis sëriñ bi day juddu sëriñ bi da lay wax 1900 nangam la juddu te képp kuy judd am na fooy jaar sa biiru yaay nga nekkoon nekk tokk ndox nekk lumb deret dem formé wu yàpp am ay yax nga des sa biiru yaay juróom-ñeenti weer nga juddu nga nekk liir bu tooy xepp takk deret sëriñ bi fa la jaar ñu fomp sa deret fomp la ba nga set nga juddu nekk xale munoo sëriñ bi fa la jaar nga juddu di jooy comme liir yëpp nu ñuy jooyee ngay commencé di raam ngay commencé di mën a dox di jóg di daanu nga dem ba mën a dox nga dem ba màgg nga am jabar ami doom kooku naka lay mënee am cëru yàlla sëriñ boobu naka lay mënee am cëru yàlla koo xam ne ci état bii nga jaar ngay toog ak doomu aadama yi di lekk di naan sëriñ bi dem ba màgget yor bant di dox di lox buy laaj satala sax day lox faatu ana satala bi di lox nii sëriñ bi faatu ñu sang ko buñ lay sang dañ lay futti dañ lay simi doo dese dara ki lay sang loxom fépp lay jaar koo koy sëriñ bi kooku nga ne yowmal qiyaama kooku am na benn cër ci cëru yàlla nga ne kooku mooy borom jamono nga ne kooku mooy borom jaabi nga ne kooku mooy borom na am mu am nga ne kooku mooy borom na taw mu taw ana sa xel xanaa doo utiliser sa xel jarul sax ma lay wax ay aaya parce que ñu bëri jànguñu aaya dama lay wax ci utiliser sa xel nga utiliser sa mind open your mind sa xel bi ubbi ko sëriñ boobu tey nga ne tey corona bu ñëwee moom moo koy baare yàlla borom bi subhaanahu wa taala fen loola
corona ñëw dugg fa nga ne woon du fa dugg mu dugg fa mu attaqué fa mu fopp fa ay nit yàlla bëgg nga jàng sénégalais léeg-léeg yàlla da leen di bëgg a dindi sax mais ñu bañ ni duñu dindee ko amaana loolu yàlla dala bëgg a jàngal ne la ki nga yaakaaroon ni feebar bi jëlee mooy baare feebar bi kooku mënu ci dara yàlla dugal ko fa ba mu dugg fa ba tasaaroo fa nag ma ne fàng loolu yëpp nga war cee yeewu loolu yëpp yàlla ay misaal la lay jox ne la kii bu fekkente ni ci àdduna bi munu fee teggi lii comme yowmal xiyaam xamal ni mënul la dara bu fekkee rek lii munu koo teggi mënul la teggil benn jafe-jafe àdduna comme yowmal xiyaam mënu la fa teggil dara moo tax yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ne ud'u lazina zaamtum min duni yàlla mu ne yéen bokkaalekat yi sëriñ yi ngeen jël daf leen yàlla mu ne woo leen ud'u lazina zaamtum min dunihi yàlla ne woo leen sëriñ si ngeen yaakaar yàlla mu ne falaa yamlikuuna kashfa durri ankum munuñu leen teggil benn lor yàlla mooy wax de munuñu leen teggil benn lor Sénégal nag yàlla day wax yàlla wax ñu saaga la Gana Messere ñëw fontoo yàlla ne sëriñ bi mooy yàlla ne sëriñ bi mook yàllaa tolloo nga tàcc ko loolu mooy alkande dëgg loolu mooy xirmaan lu ñuy wax xirmaan dëgg loolu la mënal yàlla mu ne ñii ngeen di jaamu sëriñ si ngeen di jël teg leen place yàlla nee na ibaadun amsaalukum yàlla mu ne ñii ngeen di jaamu nii sëriñ si ngeen di jël di waat ci ñoom naan bu soobee sëriñ bi naan sëriñ bi laa yaakaar àdduna ak àllaaxira sëriñ bi moo may wallu suñu deewee ci bàmmeel sëriñ bi lañ lay laaj yàlla nee na ay nit lañ comme yéen duñu ay doomu aadama ay nit lañ comme yéen yàlla ne woo leen moo tax keroog àllaaxira yàlla ne ud'u lazina zaamtum min dunihi woo leen ñi ngeen xam ne moom ngeen yaakaar acca woo leen gaa yi nañ ñëw seen borom na am mu ami seen borom na taw yi seen borom jamono yi ñi ngeen doon wax naan bu ñu bindee arasu yàlla day yëngatu ñi ngeen doon wax naan ruu jaami ñoom ñoo ko yor yàlla keroog yowmal qiyaam ñëpp taxaw mu ne woo leen yàlla mu ne fa daawhum fa ibu lahum yàlla mu ne ñu woo seen sëriñ ya ku nekk naan sëriñ paate ke naan oo sëriñ demba yow la laa jëbbalu woon kenaan sëriñ njaga yow laa jëbbalu woon kenaan sëriñ astu yow laa jëbbalu woon xam nga Sénégal léegi dañuy am nañu ay sëriñ yu jigéen kenn sëriñ kumba ci yow laa jëbbalu woon yàlla mu ne fa daawhum ñu woo leen ñu woo seen sëriñ yooyu yàlla mu ne falam yastajibu lahum yàlla mu ne duñ leen wuyu allahu akbar lu tax duñ leen wuyu mooy la yàlla waxoon li manil mulkul yawm keroog àllaaxira sëriñ si président yi njiiti franc-maçon yi ñëppay taxaw ñi nga xam ne yaakaar nañ ñoom nouvel ordre mondial ñoom ñoo téye adduna bi yàlla wax de li manil mulkul yawm ana kan mooy kan moom nguur tey ñëpp noppi yàlla mu ne lillahi alwaahidul qahhaar tey kenn la de tey kenn moo yor balance bi balance bu ñuy peesee jëf yi kenn moo ko yor muy yàlla tey kenn moo yor tàngooru jant bi nga xam ne keroog yowmal qiyaam day wàcc ba lakk yuuri nit ñi di daw nit ñi fan la ñuy daw est-ce que ci sëriñ si lañ dem déglul xadis bi keroog yowmal qiyaam naaj bi bu tàngee tàng jër bay lakk yuur yi day lakk yuur yi lakk neer yi nit ñi sonn nit ñi dajaloo daw kan la ñuy njëkk a xalaat maam aadama est-ce que xalaat nañ borom kun fa yakuni ak sëriñu sàngam ak sàngam déedéet fàtte nañ sëriñ yi lu ñu njëkk a wax mooy maam aadama lu tax mooy suñu maam ja moom la yàlla njëkk a yónni ñu daw aadama ne leen man de sama bàkkaar bi laa tal sama bàkkaar bi mooy garab ba ma lekkoon man loolu laa tal nuux ñu daw dem ci nuux ne man de am na lu ma doy man nga xam ne woo naa sama peuple
lu tolloog ay téeméeri at kenn wuyuwul man am na lu ma doy. ñu di dem ci Ibrahim na leen de man de ab wax bi ma waxoon ma jàppee ko fen man loolu moo ma doy ndax bañ ma laajee ba ma ànd ak sama soxna si ñu laaj ma buur bi laaj ma dama ne kii sama rakk la ma ragaloon. ñu dem ci Muusa dem ci Isa mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis leen ne sama xeet ba ñu naree ñëw malaaka yi baari leen ne ko laa taarifu maa ahdathu baadaka ñii xamoo la ñuy jëf sa ginnaaw baddalu wa xayyaru dañoo changé sa doxalin dañoo changé li nga digle woon dañoo soppi li nga digle ñuy def ay bidaa di jaamu ay nit yonente mu ne fa suqan ci beneen riwaaya fa bu'dan nañ ma sori mbokk bi bu fekkente ni yow keroog yawmal qiyaama ay yonente ñooy daw seen responsabilité te yonente yi ñoo gën ci nit ñi ñoom ñooy daw seeni responsabilité keroog yawmal qiyaama ana sab sëriñ mbokk bi bu fekkee yawmal qiyaama yonente yi aadama nuux muusa isa keroog yawmal qiyaama ñoom ñooy set wecc ci yow daw seeni responsabilité ne ñoom am na lu leen doy ana yow mi yaakaar ab simple sëriñ boo xamante ni du yonent ab simple sëriñ boo xamante ni da doon dund ci kaw suuf di bàkkaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw bis mu ne yéen famille Abdul Muttalib bu yaboo da ngeen góorgóorlu bu baax waajal seen bopp laa agni ankum min allahi shay'a keroog yowmal qiyaama mun na lu ma leen dara ci kanamu yàlla mu tourné xool baayam papaam mu ndaw ak papaam ndey ak baay muy Abbas mu ne ko yow Abbas bu yoboo nga waajal sa bopp keroog yowmal qiyaama mun na lu ma la dara ci kanamu yàlla mu xool doomam ba mu gënoon bëgg xaritu xolam Fatima mu ne ko yaa Fatima salini min maali ma shi'ti laa agni anki min allahi shay'a mu ne ko yow Fatima sama alal de laaj ma ci la la neex ma jox la waaye keroog yowmal qiyaama mu ne lu ma la dara ci kanamu yàlla mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci xeet bi bu fekkee yowmal qiyaama nee na doomam Fatima bu mu gënoon bëgg ci xolam nee na keroog yowmal qiyaama mu ne lu ma la dara mbokk ana sëriñ bi wax ma ana sëriñ bi ana borom na am mu am yi ana borom na taw mu taw yi ñoo xamante ni mënuñu sax amal Sénégal dara Sénégal 25e pays bu gën a pauvre am nañ ay borom na am mu am Sénégal dëkk boo xam ne xiif ndóol mar du jeex na fa tulleeg mbale am nañ fa ay borom na am mu am mënuñu fa dara Sénégal dëkk la boo xam ne ci Afrique noire bokk na ci dëkk yoo xam ne bokkaale fa la ñu gën a tasaaroo am na fa ay borom na am mu am waaye mënuñu ci dara mbokk yi bu fekkee say borom na am mu am adduna bi mënul la fi dara àllaaxira lan la fay mën a bu fekkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo xool Fatima doomam di xaritu xolam ne ko yow Fatima laaj ma sama alal lu la neex ma jox la waaye keroog yowmal qiyaama mënalu ma la fa dara ana sëriñ si ngeen yaakaar tey anañu comme mbokk yi wallahi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax benn wax mu ne annaasu niyaamun wa iza maatu yastayqizuun mu ne nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu yeewoo la ñuy dekki da ngeen di nelaw waaye boo leen yeewoo ngeen di dekki Sénégal la ngi nii da ngay wax ay alxuraan ñu saaga la dama leen bloqué de dama leen di bàyyi fii ngeen may déglu ngeen di déglu par force di déglu yàlla nee na yonente bi nee na te doo leen ci mën dara te du ma leen bloqué képp kuy saaga man garaawul quoi du ma la yóbbu quarantaine comme du ko sama waa ji di waxee moo laa saaga leen ba doy yàlla ngay wax de da ngay firi aaya benn waay jóge fee jow saaga la nga ne sëriñ bi mooy yàlla mu tàccu nga
nga ne sëriñ bi boo duggee ci bàmmeel moom lañ lay laaj mu tàccu nga ñëw nga firi aaya alquran nga ne inna allaha la yaxfiru an yushraka bi yàlla du jëgg du baale ku koy bokkaale ñu saaga la Sénégal boobu lañu nekk quoi ay summum bukmun umyun ay nit yoo xam ne dañoo gumba tëx lu ma di leen fàttali rek benn xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na kuy saaga ay waajuram ñu ne ko yàlla yow yonente bi kan mooy saaga waajuram ñu ne mooy koo xam ni day saaga waajuru jaambur kooku fayu kooku mooy kuy saaga waajuram day saaga waajuru jaambur kooku fayu kooku mooy kuy saaga waajuram comme na ngeen xam ni man dama blende ci saaga dama cee blende quoi loolu yëngaluma poudre mètre yëngaluma ko da ngeen solo seen bopp du ma leen bloqué fii laa leen di bàyyi ngeen di déglu par force li may wax moo tax mbokk yi comme ñu xamee ko noonu bokkaale mooy nga jël lu yàlla moom benn cër bu yàlla moom nga jox ko mbindeef loolu moom mooy bokkaale Sénégal jàpp nañu bu ñu nee bokkaale mus naa laaj benn jour may laaj quoi may laaj nit ñi lan mooy bokkaale no astafurlah benn kii moo demoon benn mbokk yu amoon ay cérémonie ñu taxaw ci mbedd bi yor seen micro di laaj lan mooy bokkaale ñii naan la noo bokkaale mooy njaaloo ñi naan bokkaale mooy naan sàngara ñi naan bokkaale mooy rey nit ñi naan bokkaale mooy ngay jaamu xeer nga xam ni comme sénégalais yi ñu ci bëri xamuñu lan mooy bokkaale mbokk yi comme day jar ñu xamale lan mooy loolu bokkaale mbokk yi mooy nga jël lu yàlla moom jox ko mbindeef loolu mooy bokkaale moo xam jëfu yàlla la wala jaamu yi nga war a jaamu yàlla la moo xam turu yàlla la wala melokaaru yàlla exemple jëfu yàlla taw yàlla mooy taw boo gëmee ni am na keneen kuy taw ku dul yàlla yow bokkaale nga yow jël nga cër bu yàlla moom nga jox ko mbindeef def nga bàkkaar bu mag boo xam ne boo ci faatoo safara nga jëm yàllaa ko wax rey ak dekkil ak dundal nga ne lii am na keneen ku koy def ku dul yàlla nga ne sëriñ bi exemple mooy borom na am moom mooy wërsëgale moom mooy xañe lii bokkaale la da nga jël lu yàlla moom jox ko mbindeef exemple lii di kun amal mu am nga ne mbir amal mu am comme nga toog rek nga ne mbir nga ne exemple or rek or am loolu kenn moo ko mun muy yàlla boo ne am na keneen kuy borom na am mu am bokkaale nga yàlla jël nga cër bu yàlla moom jox ko keneen comme loolu jëfu yàlla la boo jëlee benn jëfu yàlla jox ko mbindeef mooy yow bokkaale nga yàlla mooy def nga bàkkaar bu mag mooy jël nga lu yàlla moom jox ko mbindeef am bokkaale boo xam ne ci jaamu yi la mooy loo xam ne yàlla dong ci ay jaamu nga jox ko mbindeef exemple julli boo jullilee keneen ku dul yàlla bokkaale nga woor boo wooree keneen ku dul yàlla bokkaale nga waat jaamu yàlla la soo waatee keneen ku dul yàlla bokkaale nga yàlla ñaan jaamu yàlla la boo ñaan na yaa allah bu fekkee da nga dem ci sëriñ ci bàmmeelu sëriñ bi ne ay yow sëriñ bi bokkaale nga exemple boo nekkee ci xat-xat war a woo yàlla nga dugg fu lëndëm nga nekk ci oto bi yëngu nga yor kaas mu wadd nga yor portable mu wadd kooku kenn nga war a woo muy yàlla soo woowee mbindeef bokkaale nga mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom mooy bokkaale bii nag yàlla nee na moo gën a màgg ci lu mu tere bokkaale bii la yàlla wax ni ku ci faatu du la jékkal yàlla nee na innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar ki nga xam dafa faatu ci bokkaale dafa faatu ni sëriñ bi mooy borom kun mu gëm ko fas ko dafa faatu ni sëriñ bi mooy borom na taw moom mooy tawal mu naan mbir tawal mu taw dafa faatu ci sëriñ bi mooy borom jamono dafa faatu saa yu waatee muy waateeg sëñ bi bu waree wax bu soobee yàlla ne bu soobee sëriñ bi yàlla mu ne ku faatu ci lii yow sa yaram araamal na aljanna sa yaram araamal na aljanna ku sa yaram araamal aljanna fan nga jëm mawaahu naar yàlla mu ne safara la jëm fa lay sax wa maa li zaalimiina min ansaar déglu lu yàlla wax
ci lu mujj li mu ne wa maa li zaalimiina min ansaar keroog bokkaalekat yi du ñu am ku leen wallu. yow mii di bokkaale di wàcc sëriñ bi boo wax bu soobee yàlla di bu soobee sëriñ bi naan sëriñ bi laa yaakaar adduna jébbalu ci sëriñ bi yàlla nee na keroog yowmal qiyaama sëriñ bi du la wallu. wa maa li zaalimiina min ansaar keroog yowmal qiyaama bokkaalekat yi du ñu am ku leen wallu. sëriñ bi munu la wallu, borom kun fa yakun bi munu la wallu, ki nga doon jàpp ni mooy borom na am mu am munu la wallu, ki nga doon jàpp ni mooy borom jamono munu la wallu, ki nga doon jàpp ni moo yor caabi aljanna munu la wallu. ndax yàlla nee na li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi keroog yawmul qiyaama kenn ku nekk ci yéen am na lu ko doy. kenn ku nekk ci yéen am na la ko doy. yàlla waxaat ci infitaar yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah keroog yawmal qiyaama bakkan mënalu fa bakkan dara, mbir yépp ci yàlla lay dellu. boo ko xoolal lii rek xoolal aaya alxuraan lañ leen di wax alxuraan man la yàlla nee na keroog yawmal qiyaama sa sëriñ mënalu la fa dara nga ne ma sa nangam taan nga saaga ma yow nga ne jullit nga yow ma ne la yàlla nee na keroog yawmal qiyaama li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi keroog yawmal qiyaama kenn ku ne am nga lu la doy nga ne ma yow sa nangam day nga saaga ma yow nit nga yow jullit nga yow. xoolaatal sa bopp mbokk bi wallahul mustaan yàlla dindi yàlla teg ci yoon bu jub bi yàlla won luy dëgg ñu xam ko. mbokk yi yàlla neen dinaa jéggale lépp mu des bokkaale. yàlla neen inna allaha laa yaxfiru an yushraka bi du jéggal ku koy bokkaale ak leneen, ku koy jël di ko tollale ak yàlla, kuy jël pouvoiru yàlla di ko jox mbindeef di ko jox sëriñ bi, yàlla neen du wala jéggal. moo tax boroom xam-xam yi ñu ne haadihi l aaya azamu aaya fi shirk, ñu ne aaya bi mooy aaya bu gën a rëy ci shirk, mooy aaya bu gën a rëy ci shirk. ñu ne wa axwafu aaya fi shirk, ñu ne aaya bi mooy aaya bu gën a ragallu ci shirk, bu gën a ragallu ci bokkaale, ndax yàlla neen du ko jéggale. yàlla waxaat mu ne man maata wa huwa yushrik billahi shay'an daxala naar. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu fekk mu ngi daan bokkaale yàlla ak dara, mu faatu ci loolu mu ne day dugg safara. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. boo faatoo ci waatee sëriñ bi nga faatoo, boo war a wax bu soobee yàlla bu soobee sëriñ bi ci nga faatoo, sëriñ bi nga jébbalu ci nga faatoo. ndax jébbalu ci nit bokkaale mag la. njëbbal kenn moo ko moom. xam nga lan mooy jébbalu? mooy dangaa jël sa bopp joxe ko. loolu kenn dong lañ ko war a defal, kenn dong. muy kan? muy ki nga xam ne moo sàkk. ku ñu sàkk waroo ko jébbal sa bopp. ku ñu sàkk am mbindeef la comme yow, waroo ko jébbal sa bopp. ka sàkk mbindeef yi nag kooku dong mooy yelloo ñu jébbalu ci moom. moo tax yàlla mu ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, na ngeen tuub dellu seen borom te ngeen jébbalu ci moom. gis nga jébbalu mbiru yàlla la. boo jébbaloo ci mbindeef, nga jébbalu ci sëriñ, yaa ngi bokkaale yàlla. soo faatoo ci loolu yàlla nee na safara nga jëm. yàlla nee na wa ma'waahu naar, safara nga jëm. ndax sëriñ bi nekkul ku ñuy jébbalu, loolu mbiru yàlla la, loolu yàlla moom moo ko moom. ko mbokk yi bokkaale lu ragal lu la. ñun nag na ngeen jàpp benn mbir, du ay menace mooy tax moo ñu xokkatal ba ñu noppi. bu leen sonal seen bopp. du ay saaga mooy tax ñu noppi, da ngeen di sonal seen bopp. du ay xokkatal ak ay tiital. tànk ay nit a ngi fi di fontoo yàlla, di jël ay mbindeef yu xeebu di leen teg place yu yàlla, tànk loolu mu ngi am rek
jàpp leen ni ñun duñu noppi def leen lu leen neex sosal leen ñu saaga leen ñu fexe leen def leen ndax saaga moom arme ku faible la menace arme ku faible la parce que amoo tegtal amoo dalil buñ la ne woon waat bi ngay waat ci sëriñ bi foo ko teg indil ma aaya ci alxuraan ak ci sunna doo ko mës a indi bu la waxoon jébbalu bi nga jébbalu ci sëriñ bi teg indil ma aaya indil ma alxuraan doo ko mës a indi buñ la waxoon bu soobee sëriñ bi ngay wax saa yoo wax de bu soobee sëriñ bi kay nangam loolu noonu ñun ñu ne la dafa xaraam ñu indil la aaya indil la xadis yow mi ne daa dagan indil ma aaya indil ma xadis mënoo ko doo ko indi lu tax doo ko indi ndax newu fa doo ko fa fekk léegi nag li ngay mën rek mooy menacer saaga jaxase ak nit ñi loolu ngay mën waaye tant que yéen a ngi am ay dajjaal yu mel ni ay Gana Messere yoo xam ni ay di bokkaale yàlla suba ak ngoon guddeeg bëccëg tant que loolu mu ngi am rek ñun di ngeen ñu dégg duñu noppi te ñu ngi ñaan yàlla nag loolu noonu mu nekk lu sell te moom rek a tax ñu ñaan yàlla mu dëgëral ñu ndax ay doomu aadama yu xeebu lañ léeg-léeg seytaane mun na ñëw këf léeg-léeg mun na dugal ci ñun leneen ci suñuy xol ñaan yàlla mu may ñu sellal mu may ñu ndëgër yàlla mooy ki nga xamante ni moom mooy may ndëgër laay yàlla mooy ki nga xam ne sama bakkan bii nii yàlla bu waxoon ni ñu koy faat mooy bokkaalekat yi ñoo koy faat ala kulli xaal da ngeen koy faat yàlla bu waxoon ni sama bakkan bi mënoo leen ci dara moom yàlla moo koy faat boo leen sotti woon essence jël almet xos taal du tax ma dee comme loolu laa bëgg ñu bàyyi ko xel boroom asamaan ak suuf moom moo yor bakkan yi moo yor lépp naam comme mbokk yi loolu la woon xëy na dañ ñëwaat ci yeneen yi jamono incha allah ak ci yeneen yi jotaay yàlla ñu yàlla def dëgg-dëgg wéetalkatu yàlla musal ñu ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale wallahu alam wa sallallahu wa sallam